salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit ñi Abdoulaye Diop Gandigal léegi kon moo leen defal vidéo bi ci fajum cosaan Abdoulaye Diop Gandigal ay contact am ko soxla muy numéro am 77 672 33 84 77 672 33 84 wala 76 681 64 63 76 681 64 63 77 ba tey 396 numéro boobu nag day bu bees moom daanaka miinaguma ko. La justice n'a pas besoin d'être défendue. La justice se défend elle-même parce qu'elle... 396. Tant que may rendre justice au nom de la population. 33. 86. 396. Je vois ça, j'interviens. Je sais que je ne dois pas, mais au moins de mon... 33 86. xanaa numéro bi noonu la de numéro day bu bees xam naa bu ma trompé dinaa ko defaat ci beneen kii incha allah beneen vidéo mu gën a leer day numéro bu bees moo tax toogul ma këru ko waaye yooyu yëpp koo ci woote danga may jot incha allahu taala léegi ñu dem ci fajum cosaan bi fajum cosaan jamono yii nu toll di faslu bii nu toll nii tension bi hypertension moo gën a lëjëli ni feebar deret yi xam nga saison bu nekk dafa am ay feebar yoo xam ne moom mooy gën a sonal askan wi bu dee jamonoy sedd ndoxum siti mooy sonal nit ñi léegi jóge nañ ci jamonoy sedd noo ngi ci jamonoy noor buñ ci tolloo mu jant bi day tàng moom jamono bii hypertension mooy gën a sonal nit ñi muy feebar deret yi nag hypertension ci la bokk ak xeetu deret daal feebar bu nekk ci deret daal jamono yi mooy sonal nit ñi bu ko dee kon yooyu yëpp dañ koy faj nay garab yi efficace yoo xam ne boo ko jëlee yooyu yëpp da koy faj ba mu wér insha allahu taala tension yi itam léeg-léeg da ngay dégg ci docteur yi ñu naan dañ ko boole ci feebar yi dul wér ma kay ñun day wér booyee ñun de dañ koy faj ba mu wér ngay lekk lu la neex insha allahu taala xëy na tubaab nag ñoom ñu ko maîtriser gut ñoom ba dañ ko boole ci yi dul wér waaye moom day wér moom ñun dañ koy faj ba mu wér bu soobee yàlla ngay lekk lu la neex duñ la aaye dara itam buñ lay faj duñ la aaye dara da ngay jël say garab di lekk li la neex ba xëy yi nga doon bañ yëpp nga di ko lekk dootu la def dara xorom ak yàpp ak loola neex lekk insha allahu taala te dootu la wàññi dara waaw noonu lañ koy faje soo yàlla bu ko dee hypertension moom bokk na ci nag li koy indi hémorroïde dëkke seere rek nit ki bu dee seere ngay lekk du rees wala du rees normal yooyu bokk na ci li indi hypertension moom daanaka mën nañ ne du jàngoro ndax tension bu ñu ko waxee mooy buñ nattee xol bi rek doxinu xol bi loolu donc ndax fi ne kii soog a judd tey am na ko ku màggat ki am na ko ki toll ci digg dooleem am ko ki dem ba dooleem jeex am ko saa yoo nattee xol bi gis doxin nga ne numéro sàngam loolu kon mooy tension kon loolu du feebar bi mooy yéeg gi ak wàcc gi ñu ne at sàngam bu nit ki amee 33 ans tension war a nekk niveau sàngam muy avancé wala ba sàngam loolu mooy feebar bi la tax deret ji mënut a toog benn place di yëg ak wàcc loola mooy feebar bi loola lañ war a faj bu ko dee kon feebar deret kon kooku feebar deret la yore feebar deret boobu moom la ñu war a faj ay organam ñoo doxut normal benn reesalukaay yi doxuñu normal defuñu seen liggéey ni muy lekk ñam yi du reesul normal du génn normal yooyu bu ko defee moom moo koy jural mu dem ba mujj nag deret di bari
mu di ko muy yéegal tension boobu. bu deewee dem ba xorom si bu lekkee xorom du rees xorom bi nekk ci yaram bi di pousse deret ji loolu mooy tension bu ko defee yooyu kon léegi moom loolu ñu daan ne ko tension du dara lu mooy defal ndànk looy dugg nga di ci def ndànk booy bëgg nga def ca ndànk booy bañ nga def ca ndànk loolu rek la ko tubaab bi tuddee daal ne tension ma defal ndànk yow muy am ñu bëree bëri boo nit ñi defe nga xam jékki-jékki yuuxu wala jékki-jékki tëb wala fenn yow boo ko defee mën nga am arrêt cardiaque looloo tax ñu ne def kon defal ndànk ñu tuddee ko noonu waaye feebar bi moom feebar deret rek la feebar yooyu mooy feebar deret bu ko dee kon jamono yi ñu toll moom mooy sonal askan bi li des ci kii nag bëriwut maanaam li des ci saison bi moom fi mu ne léegi mu jeex ndax tey ñoo ngi ci le 19 mars waaw 19 mars lañ waaw ñoo ngi ci le 19 mars donc kon moom li ko dese mu jeex bëriwut léegi tey saison bi jeex beneen saison dugg bopp cooroon nag bu duggee moom ay xeeti siburu ay pays jëm noonu feeb moom itam ba tey soriwut feebaru deret bokkuñu nag waaye feebar safra wi noonu la ko arab yi tuddee safra wi mooy feebar jaune mooy pays ak xeet te pays bala muy am fokk siburu am d'abord ndax ci siburu lay jóge bulle bi mooy tàngooru ëpp dama dem ba mujj mu togg deret ji tàng ba tàngooru ëpp dal di mujj dal di dem ba xaw a di empêcher bulle bi muy wextan bi bu ko defee léegi pays dal di muy togg deret ji nag deret ji li wolof di tudde ñeer deret ji day mel ne luy ñeer day tàng bay ñeer bu ko defee nag léegi pays daal di juddoo foofu nga gis mu daal di yaram bi commencé di soppiku ndax deret ji dafa tàngooru ëpp woowu nag moom mooy togg koor bi bu ko defee nga daal di gis nag léegi yaram bi di jaune boo xoolee bët yi gis jaune nga gis paume yi loxo yi di jaune loolu mooy pays waaye yëpp mi ngi jóge ci sibru su ëpp dama dem ba bil bi tàngoor woo xamante ne bii mënatu koo tenir mu dal di soog a indi loolu waaye kenn jékki-jékki pays ci sibru woo loolu moom mënut a nekk faaw ci sibru lay jóge sibru chronique dem ba indi dem ba indi pays boobu pays itam moom it am na leneen lu ci mën a juddoo moom it am na leneen lu ci mën a juddoo bu demee ba li wolof di wax feebaru njëddeer na ko tubaab di waxati feebaru njëddeer moom itam mooy méningite voilà méningite moom itam pays bu chronique tamit mooy indi méningite moom day mujj dem ba indi méningite boobu gis nga noonu ñu lëkkoo sibru ci lay jóge ci dem ci pays jóge ci dem ci méningite nag moom mooy nekk ci colonne vertébrale foofu la feebar bi dëkk feebar bi day daal di commencé di yàq colonne vertébrale bi ba tey mu lëkkoo na dem ba cancer sax mën na caa juddoo ndax bulle bi tàngoor boobu muy tàng dana dem ba lakk foie bi commencé lakk moom itam loolu cancer mën na caa juddoo yooyu yëpp kon lu mat di faj la seere daal képp koo xam ne da nga koy def da nga koy faj bala mu indi conséquences yooyu yëpp seere baaxut moom boo toogee benn journée boo dem doon rek xamal na yow yaa ngi constipation foofu lu tàmbali waaye ay ñaari fan ñetti fan nag moom kooku dafa ëpp moom boo commencé ñaari fan yow yaa ngi constipé loolu mooy constipation ndax bis bu set ñaari yoon war nga koo def ba nag normalement bu fekkee wér nga ñaari yoon ci bis bi war na bu dul loolu benn bis moom mënut a ñàkk moom benn bis moom ko dul def kon ne yow wéroo da ngaa war a faju wéree kon yooyu lu mat di saafara la bala mu lay indil ay conséquences yooyu yëpp nag ko woote ci numéro yi ñun nañ koy faj bu wér bu soobee yàlla
boo jëlee garab yi rek bu soobee yàlla yooyu yëpp day dañ day lekk lu neex bu soobee yàlla incha allah.